doo dem toog ne waa ko am yow doomi sëñ bi nga kaay mbakk mu ñu inco nga def bind fii boo xoolee li fi nekk dañu doon xam lu mu bul jël inco ji publicité la. jërëjëf ñu am mbégte taxaw ak Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbacké di jëwriñu liggéey bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Bachir woote ci daaray Hisnul Abrar ja nekk ca Thiel tey jii di départ bi di alterné yemoo ak ñetti fan ci weeru baraxlu dëppoo ak juróom-ñaari fan ci weeru mars sëñ Modou Mamoun liggéey boobu nan la demee. waaw Alaaji Fàllu liggéey bi day liggéey boo xamante ne bii sëriñ bi moo ko santaane te di ci woo ñëpp liggéey bi di barab boo xam ne ku ne xam na ne li ko njëkk a jukki mooy jaamu yàlla ak yar njaboot gi ndax foofu la jamono toll muy barab boo xam ne bi mu ko toppatoo jaar ko fi mu ko war a jaar ba nga xam ne bu doonub sénégalais képp te du sëriñ bi yoon may ko mu war caa jot mu jaar ca ba jot ci ñu ci leeral ne it jëlun suuf la soo xam ne néewul woon ci moomeelu kenn ki ko sañ a joxe di gouvernement jox ko teg ko ci kayit yu leer nañ loolu it mu di ci sant yàlla di ci santit fi mu jaar fépp ak ñi ci liggéey ak moom waaye bi loolu noppee Alaaji Fàllu muy barab boo xam ne nag defe naa sëriñ bee ko jox tur wi yow xam nga tur wi waaw muy Taysirul Asir muy barab boo xam ne bi ko sëriñ bi wutee ba noppi fas fa yéene jaamu yàlla ànd kook taalibe yi mu sant ko nag cheikh si it ñoom ñëpp kenn ku nekk mobilisé pour ñëw pour fas yéene jàpp ci liggéey bi te jublu ci sàkku ci ngërëmul Serigne Touba loolu it Alaaji Fàllu di loo xamante ne bii defe naa ne moom la yoon wi desee mooy wut barab yoo xam ne des na ca mën a yar fere yi ndax ni jamono tëddoo defe naa looloo yittey sëñ bi ji ci njëkk bi mu amee taxawaay bi ci war xarit yi bokk yi wëllëre yi seex si kenn ku nekk mobilisé nga sa kattan ndax moom dafa di koo xam ne nit ñi sawaroon nañ ci déggoon ko ci lu mel nii ba kenn ku ne feeñal ca sa yéene defe naa ne yaa ngi koy wax sax muy loo xamante ni bii lu am solo la kon noo ngi ciy sant yàlla ci bim nu ci cëralee ne jëwriñam la mu jiital nu ci ngir nu ànd kook yéen waaye nag liggéey bi yéen la nun danoo ne ci seen kanam ne ci seen gannaaw rek di xool waaye li ci rafet lépp yéen a te it gis naa si ni taxawaay muy loo xamante ni bii lu sëriñ bi rafetlu la maag ñi ma ko àndal ñëpp nag muy mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal te ñoom ñu jiitu ji ne ca tool ya waaw kon defe naa loolu daal mën nañ ko cee jote leeral ab gor la boo xamante ne bii dañuy dindi lu ëkk yi kilomètre carré bi toll na ci 9 kilomètres carré yoo xamante ne bii sëriñ bi sax dafay yërëm nu rek moo tax mu ne bëggul ñu dindi lépp nee na nañ dindi genn wàll gi waaye bu bëggoon ñu dindi lépp ñu dindi lépp ndax mbooloo moo fa dem bari na ndax defe naa ne lu plus de 2000 et quelques personnes danañ fa war a nekk finalement nii waaw jéem nañu nit ci wàllu matuwaay muy kër docteur muy wàllu matériel muy wàllu dund muy wàllu lépp loo xam ne doomu aadama dana ko soxlawoo nun ci farlu taalibe yi ak sëriñ bi ci boppam fexe nañ ba loolu lépp nekk fa waaw bu soobee yàlla mënta doonub kii ay ab gor la waaye nag ci ittey sëriñ bi ak ñim ko teg ci seen i loxo fexe nañ ba lu fa war a nekk dana fa nekk defe naa ne kenn du fa tumuraanke incha allah waaw képp koo xam ne bëgg ngaa dem ci liggéey bi mën ngaa woo sëñ Mamoun Mbacké Balla Dior ci 77 366 81 35 wala nga woo Alaaji Falilou Bousso ci 77 643 17 87 am na yeneen i jëwriñ yoo xam ne ñu ngi ci waaye ku woote ci yii dinañ la tegtal ba foo bëgg a dem ci liggéey bu soobee da nga dem waaw noo ngi tàllal ñëpp loxo nag maanaam waxuñu ko ngir du taalibe bi muy ummatu islam bi yëpp la waaw ñun ñëpp ko bokk ndax fu ñuy liggéey la yàlla rek la fu ñuy liggéeyal yàlla nag ñëpp lañ ciy woo